وأعتدنا جهنم للكافرين نزلا أولئك الذين كفروا بآيات The mayor of Ndayane, he's a wonderful person, and it's because of him we are able to be here today. Thank you. I'd like to thank Madam Tall, a visionary, and not only in West Africa, but an example for all women all over the world. Going to be your neighbor here. It's not going to be, his DP world is going to be part of the community here. A lot will change over the years in Ndayane from today, and we will be with you all every step of the way. Is not only to help you but to empower you all. With technology, with training, with different avenues that you can improve your life. All of you all. Finish. I just want to say something in one of Nyokobok. Démarche bi ñu def tay loolu ko taxal bala ñuy def dara jaxaso dëkk bi
ñu taxaw wax parce que li ñu wax ñom man xamal nako yonne na fi ay mission ba say wax nañ mako mais man duma ko wax parce que duma daw ci gem ñu at lay joge donc mom tok na deg xale bu jigen bi wax xale bu goor bi wax legui lolu lay noté ci lay liggéey ak ay kilifaam ci taw xamna ni té lu ci nekk dina ko jox kon lolu ñun mom lañ dugg won connexion bobu lañ doon wut wut ñu ndax tam lu fa def tay ci rew mi man xawma kan way ko melna Khady Fall TALL dafa def fuñu def ci rew mi rek mom lañ def fi ba Casamance ba Ziguinchor sor ba Tamba fu fi nit def Teranga jëm ci rew mi pour man japp na nam rawati na jigen ni donc man lolu fofu sama taxaway tay rawati na mu nekk dëkk bo xamne bi ñepp tay di rafetlu nañ tay seen taxaway rafetlu nañ tay avenir bi nga xamne tay porté na du doon pour Ndayane rek man yiñ ma wax personnellement ci bureau mom ne mom la fi def Ndayane rek mu ko jël du xat ci bureau yeek da ñepp dinañ ci xat donc lolo tax tay ñu ñewon fi ma doon gor gor lu pour indi ko fi mu tok ak yeen wax ngeen deg yeen ngeen wax mu deg té lolu relation lolu daf ci baax donc lolu mo ñu tax mu jog tay indi walé 200 kit bari wul nak waye ak 5 cadeau yi nga xamné mom lañ ci sax dindi wu ko ci rien que pour bëgg jappalé monsieur le maire ci population yi fi jamono ji toll parce que tay ma ngi deg sax ñuy wax ay place ci dëkk bi 14 départements yo xamné am nañ problème lek ak yoyu xew na fa ba nga xamne xamna autorité nañ ci taxaw mais ñun ñu def ci liñu mën parce que luma tout tout yene bi rek lañu matu donc monsieur le maire da lool la ci amul bu may sall ci la santa di la gëreum yaak sa mbolo sa jëbël merci merci merci